lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu mu laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dee. li ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax teewaat fii mbokk yi arène nationale tey nag 20 ans di Bawol la le 10 ñu ciy jaajëfal ki nga xamante ne mbokk yi mooy Assane Ndiaye defe naa ne mu nekk journée boo xamante ni journée bu ñëpp doon xaar la ñu jagleel ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye tey nag doxoon combat bi doxoon ci diggante ki nga xamante ne mbokk yi mooy Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye le retour de Moussa Ndoye waaye defe naa ne Moussa Ndoye amateur yi namoon nañ ko waaye yaax namoon nañ ko ndax gëjoon nañ koo gis depuis mag la Rose boobu ba léegi tey nag maa ànd ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Mbaye Djily ñu teewal leen fi nga xamante ne mooy Jàmbaar News ak ki nga xamante ne mbokk yi seen lamb TV bëgg leen a jàngatal combat bi nga xamante ne amoon na tey ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui ma bàyyi Mbaye Djily mu nuyoo dugg si ñu wéy waxtaan Mbaye Djily nuyu naa la. Ouzin maa ngi lay fay di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp à travers Jàmbaar News à travers seen lamb TV ñu ngi leen di nuyu di am kontaan ak mbégte di leen dalal fii ci arène nationale fas yéene waxtaanee combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. mu nekkoon 20 ans di Bawol de retour de Moussa Ndoye ñëpp doon xaar Moussa Ndoye gëjoon koo gis namoon ko ci wàllum jaagaram Moussa Ndoye tuus bu neex Moussa Ndoye cëfër Mbaye Gouy Gui koo ko xam ne mbër dafa saf làmb combat bi taxaw coow li bari woon ci ñoom ñaar combat bi taxawoon na bañ na ay fan ci des Moussa Ndoye blessé dellu siwaat bi ñu waajee ba taxaw ñëpp ne nii moom état de forme yi moo gën a baax mais bi nga gisee Moussa Ndoye dongali nga gis Mbaye Gouy Gui dongali seen face to face wala boog seen open press bi nga gisee état de forme yi lan nga jàngat ci ñoom. waaw li ma ci njëkk a def mooy di féliciter bu baax Assane Ndiaye Bawol production yaakaar naa 2004 wala ba 2024 macha allah 20 ans ku ko def ci mbir ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm bu baax. ndax yaakaar naa ne licence am bokk na ci licence yi mag ci làmb fi mu toll nii ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko sutura defal ko jàmm vraiment Assane Ndiaye nit ku baax la Ouzin nit ku joxe cër nit ku respecté nit tey bisam bi nii rek la mën a mel njëkkoon nañu ko jàpp mu yàqu Mbaye kii di Moussa Ndoye dugal médical yàlla dogal na ni tey bis bii lañ ko waroon bëre le 10 novembre tey bis la boo xamante ne Assane Ndiaye moo ko waroon tëgg Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye ñoo waroon bëre grand combat bi ñu koy félicité bu baax di ko ñaanal sutura ak jàmm bu yaatoo yaatu di ñëw ci Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye ñoom ñaar ku ci nekk dem na préparation bu yàgg ñoom ñaar ku ci nekk am na état de forme bu ñu indi mais am na lu ma waxoon ne Moussa Ndoye état bi mu njëkkoon yor su ko indi woon bëree day na am mbetteel bu rëy tey ci làmbam. lu tax loolu. ndax état boobu du état buy bëree Modou Lo dafa wane làmb dafa wane yoon ci làmb ñi nga xamante ne demoon nañ ba am yenn poids yi sax ñu ngi jéem a fexe ni ñu dindee seen poids boobu moo waral médical bi mu dugaloon mun naa ne avantage Moussa Ndoye la. mais Mbaye Gouy Gui dafa amoon leneen lu mu waroon travailler bi Moussa Ndoye dugalee médical. mooy gis mu blessé waaw moment bi mu blessé mooy gis naa Moussa Ndoye yokk masse jël masse bu rëy man dinaa fexe ba masse boobu ma def ko doole indi na xaw a méngoog moom tuuti ci wàllu corpulence moom Mbaye Gouy Gui ci wàllu corpulence mais gis nañu bi ñu simmee ko Moussa Ndoye donte wàññi na mais lu mu ko ëppee ci wàllu masse dafa bari daf ko gën a diis. ñoom ñaar nag bi ñu simmeekoo ci digg géew bi tey ku waxal yàlla xam ni Mbaye Gouy Gui indi na état de forme bu mucc ayib. ngaa ñëw ci digg géew bi bi Mbaye Gouy Gui tuusee ñu dem seeti ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye mu tuus bi nga leen gisee seen état de forme yi ak bi leen gisee cawarte gi ñu am lan nga jàngat ci ñoom moment boobu. ci wàllum tuus mbër mun nga cee xam ban mbër moo gën a ne ci combat bi Ouzin daa am lu ma doon xaar ci Moussa Ndoye tey su ko indi woon ma waat ni dañ koy daan. muy lan. Moussa Ndoye dafa am benn tuus bu mu doon def xaw ma open press am la ko doon def xaw ma fecc boo xamante ni bokkul ci làmb fecc boobu tey laa doon xaar mu indi ko gis nga mbër booy ñëw ci làmb lépp aada la ak cosaan gis nga bis boo waree sa aada ak cosaan indi leneen boo ñëwee dinañ la daan jël boo musta xalaat waaye Moussa Ndoye damaa yaakaar dafa am ay mag yu ko conseillé yàpp ko ne ko boo demee lépp yi aada ak cosaan na la topp Moussa Ndoye tey bi muy dugg si da nga koy xool xam ni suukar boo ko yónnee ci ndox mu dem dellu siwut daa ñibbi Moussa Ndoye tey daa ñibbi Ouzin daa ñëw indi aada indi cosaan dugg si ci làmb ji bi lenn rek laa ko mën a reproché mooy yéex a ñëw bi mu yéex a dugg si stade ci combat capital bi waaye erreur yooyu yëpp bi mu ko defee bi mu ñëwee rectifié na ko ci digg géew bi mooy teel na jéem a fexe ba baral boppam ci wàllu mystique jéem a gaaw
Mbaye Gouy Gui tamit aussi jéem na baral ci boppam ci wàllu musique jéem a gaaw mais ñoom ñaar bi ñu tuusee amul kenn ku mën a wax ni làmb ji mu ngi ci kii ndax Mbaye Gouy Gui daa tuusu cosaan Moussa Ndoye tuusu cosaan Mbaye Gouy Gui ci biir tuus bi Mbaye Gouy Gui wane boppam Moussa Ndoye ci biir tuus bi mu wane boppam ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk macha allah joxe na boppam bu baax ci wàllu tuus bi kon tuus bi dañ ko séddoo 50-50 la foofu kenn mënul woon wax ni diw moo nekk ci combat bi diw moo yor ndam li waaye ñoom ñaar ku ci nekk mu ngi woon ci biir combat bi. gannaaw bi ñu tuusee ba noppi ku nekk dongali dem sa cumukaay ñu jékki-jékki gis stade bi ni mu mel Abdou Aziz Ndiaye ñëw Balla Gaye ñëw yëngal stade bi. waaw Balla Gaye c'est normal mu ñëw ndax ku jël sa baay tuddee ko drapeau c'est normal nga ñëw surtout nekkul ci contrat nekkul ci combat moo waral Balla Gaye bu ñëwee fii kenn du laaj lu fi Balla doon def dañuy xam ne c'est très normal mu ñëw papaam Aziz Ndiaye lañ tuddee drapeau Balla Gaye ñëw noonu ñuy féliciter bu baax a baax Aziz mi nga xamante ni tey Bawol def na 20 ans ci làmb ànd ak moom liggéey ci ndax boo jaaw bu ñu fàtte delloo ginnaaw tuuti Ouzin Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Papa Sow Aziz Ndiaye bokk na ci ñu sauver journée boobu te Assane Ndiaye mii moo ko tëggoon kon diggante Assane Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñaari njaayeen yooyu colère bu yàgg la colère boobu na moo tax tey Assane Ndiaye delloo ko njukkal ci 20 ans de Bawol yi ñu ngi ñaan yàlla na nekk ay drapeau ñoom ñaan ñu yàgg ci ànd waaye en tout cas daal tey loo mën a dégg mooy lamb ji neex na ambiance ñëw na. lamb ji neex na ambiance ñëw na ñaari mbir yaa ngi ci di biir géew bi gaa débat bi bariwul ci biir géew bi mais gis nañu Moussa Ndoye ci wàllum préparation mystique macha allah ak ay mbokkam ñu gis ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui ci wàllu préparation mystique mais abit woo leen ci digg géew bi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk serein wan ne pare naa wan ne ndam li dama koo bëgg a jël yóbbu ko mais méthode bi ñu bëree. méthode bi ñu bëree Ouzin man Moussa Ndoye dafa dugal Mbaye Gouy Gui ci biir combat bi. Moussa Ndoye waaw dafa dimbali tey Mbaye Gouy Gui dugal ko ci biir combat bi xam nga nu mu ko dimbalee. gis nga mbër am na lu mu lay xool am na bët bu mu lay xool yow yaay tax mu ñeme la. nga jël ay gàllaaj di ko joxoñ di ko wan di ko fi kii Mbaye Gouy Gui ñëw na ba ci mikaayu Moussa Ndoye taxaw foofu ci biir enceinte Moussa Ndoye na fii ak Mbaye Gouy Gui demul du ma bëre si pour lan ngay sóoraale ci Mbaye Gouy Gui lan nga koy bàyyi xel ñëwal indi Moussa Ndoye daf ne woon ñaari butéel lay indi ñaari butéel yooyu pas mu indi ko ci làmb ji mais ci digg kéew bi la ko waroon indi mooy Moussa Ndoye damaa bëree Garga Mbossé mu daan ma bëree Sathies mu daan ma teg la 2 défaites ñaar ñooñu ku ci nekk am position bu mu taxaw Sathies Eumeu Sène moo ko mujjee daan Garga Mbossé bi mu la daanee victoire la génnee ci làmb ji dem États-Unis toog kon yow am na ñoo xamante ne ñu ngi lay xaar ci kaw mooy Eumeu Sène mu ngi lay xaar Modou Lo mu ngi lay xaar Gris Bordeaux mu ngi lay xaar ñeneen ak ñeneen ñu ngi lay xaar ñu jox la Mbaye Gouy Gui nga ne da ngay rectifier sa erreur bi doo ko rectifier rek ci biir géew gi mais ci wàllu préparation sax da nga ci war a rectifier erreur bi wane ni li may def ci gàllaaj day néew ñi may àndal ci digg géew bi day néew conseil bi day néew damay bëreeg Mbaye Gouy Gui xeex ak moom duma ko daan su ma la déggee mooy Moussa Ndoye dafa woon jëfinu duma ak moom waaw tey loolu la waroon wane gis naa ko sax mu daan di zible loolu waru ko warul zible ci combat bi Moussa Ndoye daan Mbaye Gouy Gui warul zible ci combat bi Mbaye Gouy Gui tey bu daanoon Moussa Ndoye yéeg na ci kaw ay Sathies Balla Gaye 2 ay Gris Bordeaux ñoom ñëpp am nañ problème ba ci combat royal bi Modou Lo Siteu Mbaye Gouy Gui tey bu amoon ndam day génn dem fekk si ñooñu kon Moussa Ndoye tey moo am ndam mais am ndam li mu am taxul mu fëgg buntu Modou Lo taxul mu fëgg buntu Sathies taxul mu fëgg buntu Gris Bordeaux taxul mu fëgg parce que rectifier na erreur bi rek ndax Moussa Ndoye daan na Mbaye Gouy Gui erreur la def ci biir combat bi erreur boobu moo tax mu daan ñu ci bàyyi dañ na woon Moussa Ndoye mopp avantage bu xeexeek Mbaye Gouy Gui mais Mbaye Gouy Gui dafa faible ci kaw mu xeex ak Moussa Ndoye parce que ñu ci bëri xam nañ ne Mbaye Gouy Gui du xeexkat mais la ñu waxoon ne Moussa Ndoye bu ko jëfee diggante moom Mbaye Gouy Gui dana ci am ndam dafa mel ni Moussa Ndoye tey loolu la andi. Mbaye Gouy Gui dafa décevoir ay supporters am. comme nan xaaruñu woon lii ci moom. lan la doon xaar ci Mbaye Gouy Gui li ñu doon xaar ci moom mooy Moussa Ndoye ñëpp nee nañ la ñeme woo doo gis coup ñëpp loolu la ñu wax Mbaye Gouy Gui du gis coup boo xàccee mu gëmm wax nañ ko ci face à la presse bi wax nañ ko ci làmb ji ñëpp ñu ngi koy jëwee loolu tey da ngay ñëw teg sa bakkan ne Moussa Ndoye tey bu fekkee yow yaa yor bakkan yóbbul sama bakkan bi pourtant déggoon na ko de ba loolu la waxoon de. damay xeex ak yow mais du lu may wax dama koy jëfee mooy Moussa Ndoye damay xeex ak yow Moussa Ndoye ngir yàlla tey boo ma mënee nag ma rey mais munoo wax a wax ba ndam li du ma ko yóbbu Bawol Mbaye Gouy Gui waru woon taxaw ak Moussa Ndoye ñu liir mu ràcc dër wane ni tey damay taxaw déedéet da ngay wan ni Moussa Ndoye dama laa ragal bàyyi koog làmb ji bàyyi koog supporters yi bu tegee tànk ñëw nga teg tànk sàqi mu joxañ bëgg a dóor ko mu taxaw Moussa Ndoye bu yàggee bu énervé day bëgg a daw ñëw jàppante
te Mbaye Gouy Gui ñëpp xam nañ ni tey avantage am mooy mu jàppanteeg Moussa Ndoye mais balaa muy jàppanteeg Moussa Ndoye day xeex ak Moussa Ndoye ba noppi da ngay xeex ak moom jël kuwam jox ko coup mais jël coup daa am noo koy jëlee Ouzin gis nga coup kenn du ko jël jàkkaarloog mbër mu dóor la coup bi ko Moussa Ndoye dóor dalut mais Mbaye Gouy Gui daa daw yooru lan moo tax ngay yooru dafa lewaatoog moom cokkaas ko ci biir bi. waaw cokkaas boobu la def parce que dafa xàcc ci kaw daw cokkaas ci biir bi mu cokkaasee ci biir bi cokkaas boobu dal na mais Moussa Ndoye bi mu reculer 2 pas gis Moussa Ndoye di ñëw dafa teel a daw ñëw jubali ci tànk yi du ci tànk yi ndigg li nga waroon daw jàpp jéem a sëqanteeg moom geñoo téye jàppante parce que Mbaye Gouy Gui ku ne xam na ne bëreem dafa assuré bu la xësee jàpp lépp lu muy def day wóor. mais est-ce que nekkul li nit ñi di wax naan Mbaye Gouy Gui du gis coup est-ce que loolu la dëggal tey. waaw non dëggal na ko d'une part parce que xam nga mbër bu amee défaite da nga koy massawu ndax tey mënul am défaite nga boole ceeg di ko wax leneen waaye tey Moussa Ndoye li mu war Mbaye Gouy Gui li mu waroon def du nii mu bëree daanu na ba pare xamul lu ko daan de Mbaye Gouy Gui bu demee ñu bari dinañ ne daa tay la combat bi de daa wane ragal ci combat bi de. loolu la gars yi di wax loolu ñëpp moom lañ koy waxal dañ naan daa wane combat bi la ko daloon digganteem ak Zarko moom lañ koy waxal ci combat bi Mbaye Gouy Gui bëre na Zarko def ko champion mu bëre jugee ci Zarko bëre ay combat yu bari mais Mbaye Gouy Gui saa yu dajeeg mbir muy xeex day am problème ci làmbam lan mooy problème bi Mbaye Gouy Gui bu fekkee du gant lu bari dañ ko war a takkal gant boole kook ay sprint partenaires yu baax ñuy xeex ak moom di ko dóor coup ba kanam gi. Bawol bari na fa ñu mën a xeex. ma ne ba di ko dóor coup di ko jox ay coup joxal Njaay jëlal Jóob ba kanam gi mandi ay coup ba bu ñëwee fii ci stade bi boo ko dóoree coup mu taxaw mais ñoom ñaar lu mën a xew tey bëre nañ ci biir bëre bi ñoom ñaar wane nañ seen bopp kii di Moussa Ndoye am na ndam ci kaw Mbaye Gouy Gui ñu ngi koy félicité bu baax moom Moussa Ndoye di ko wax ne làmbam ubbeeku na Mbaye Gouy Gui tamit ñu ngi koy encouragé bu baax di ko wax ne mu gën a góorgóorlu làmbam mu ngi ci kanamam défaite bii mu am yàqul dara ci carrière làmbam naka Bawol boo taat gungewaat ko indiwaat ko nee woon na Bawol dañ ko créé pour mu doon roi des arènes ba tey weesoogul waaye nag nit ki su la bëggee wax bu la bëggee dimbali da lay critiquer wax la li nga xamante ni mooy dëgg tey erreur kese la Mbaye Gouy Gui bëri tey Mbaye Gouy Gui bi ñëw stade kenn xamu ko te bi li tax kenn xamu ko mooy ci digg géew bi la ko wanee mais Mbaye Gouy Gui bi muy ñëw ci làmb ji wane ne bëgg na làmb ji bi mu tuusee wane na ko bi mu duggee ci digg géew bi wane na ko mais ci biir bëre bi coup de soufflet bi démarré lañ xàmmeetul Mbaye Gouy Gui xamuñu lan la indi xamuñu lan lañ ko conseillé xamuñu sax lan la naroon ci biir làmb ji mbër nag di nga daanu ñu xam ne tey def nga li nga waroon def yëpp mais défaite moo ñëw nga bëre daanu mais Mbaye Gouy Gui moom tey sincèrement Ouzin liñ doon xaar ci moom gisuñu ko. gannaaw Moussa Ndoye dafa am lu bari lu ñu doon xaar ci moom wala am ñu amoon yaakaar ci moom surtout waa mu tegloo woon ay défaite gëjoon na bëre gars yi fàtte woon ko ci làmb mu am ndam ni tey fan la ko mën a yóbbu ak yan adversaire la ko mu làmb mën a booleel tey gannaaw bi mu amee ndam. waaw mën na ko yóbbu fu kawe ci carrière làmbam waaye day am ci benn étape bu mu jóge tab ci beneen étape mooy Ama Baldé jël na Franc ñoom ñaar ku mën a daanu war naa mën a bëre Moussa Ndoye ci Ama Baldé Franc parce que Moussa Ndoye nag su ma ko yeboon wala di ko indi wala di ko conseillé dama naan ko xaaral yaa ubbi saison bi bëri nga benn combat am na février am na combat janvier am na combat xaaral. digganteem ak Alioune Seye. Alioune Seye man bu Géejawaay. waaw revanche la nag Alioune Seye mënul bañ Moussa Ndoye. su bëggee bu foofu nag Moussa Ndoye mooy bañ. li booy naan waaw li booy naan yaay bañ Moussa Ndoye mooy bañ Alioune Seye day déclaré ne bëgg naa na ma may revanche Moussa Ndoye ne pare naa pour may ko revanche mu may ko revanche. mais est-ce que xam nga ne làmb ju neex la parce que moom bi mu jógee Géejawaay Sathies sa ko daan. waaw non digganteem ak Géejawaay moom lu yàgg la moom Moussa Ndoye mais digganteem ak Sathies tey ba nii mën nañoo bëriwaat ba tey jii revanche bi teelut. Sathies ci défaite la jóge kii ci victoire la jóge donte yow yaa ko daan benn combat am mu daanaat dellu si waat na mën nañoo bëre làmb mayante sens la mayante revanche la ñoom ñaar mën nañoo bëre Moussa Ndoye mën na bëre ak Coens bu dee Coens waaw mun xam naa nag tam ñu indi ban mbokk fuñ dëkk kii dëkk Tëngéej. maa ngi gis léegi doomu Dangu nee na dafa ñëw jàppale si Moussa Ndoye mu am ndam. ñoom moom sax moom Moussa Ndoye neex na doomu Dangu Moussa Ndoye. làmb nag bañ a dugg ci loolu nañ bañ a yàq làmb Modou Lo daa bëreeg Siteu te Siteu ak Modou Lo ay mbokk yu jege lañ mbër yi nañ bàyyi yooyu làmb buñ ko yàq xoolal yow làmb du ay affaire man lébu laa man séeréer laa
man joolaa laa man lamb loolu amul ci lamb. ñu dëkkee sax dafa sori. lamb xam nga lan la Ouzin man caaray laa dëkk couleur caaray laay défendre man Bargny laa dëkk couleur Bargny laay défendre man yaraax laa dëkk couleur yaraax laay défendre mais dëkk yaraax défendre couleur yaraax du ma bëre mbëru Parcelles du ma bëre mbëru Pikine du ma bëre mbëru Guédiawaye kan ngay bëreel ñoom ñëpp dañoo war a bëre seen biir Quench mii mën na bëre ak moom Moussa Ndoye Birima dara dàq ko de Jackson mii ak Moussa Ndoye combat bu neex la. mais ñi est-ce que duñ leen defal kala Moussa Ndoye Jackson Quench ak kan des na kenn. mani Quench Moussa Ndoye Jackson mun nañ leen a indi ci benn combinaison ñu bare góor a soog mun nañ koo dugal foofu bokk na fa. waaw góor a soog bokk na fa. Mbaye Gouy Gui góor a soog combat bu neex la nañ bëre ñoom ñaar waaw. mais pourquoi pas Quench ak Mbaye Gouy Gui. Quench Mbaye Gouy Gui ba tey jaadu na Mbaye Gouy Gui Quench ba tey jaadu na parce que Mbaye Gouy Gui comme dafa daanu moom Mbaye Gouy Gui moom mënatul bañ kenn ci làmb ndax combat bi mu daanu moo tax léegi nag day jëlaat te mënatul am adversaire bu yomb ci làmb ay adversaire yu metti yu xaat yu dëgër këcc la mën a am ci làmb ñooñu nag bu leen amee nii rek fii ak mu ngi bëree nii erreur bi du jug ci moom de na changé waat méthode bi de. dem defoo jàngi xeex moom Mbaye Gouy Gui mën na bëre gis nga làmb boo sama père papa Biraye père Biraye maa ngi koy nuyu yàlla na yàlla guddal fanam lool dafa wax benn wax bu am solo nee na ma bu njooli wexee ndaamay génn làmb ji waaye ndaama boo yoree benn kele te gëm ko dëggal ci sa bopp mun nga cee jeexal sa génération Gouy Gui sempi jeexal na ci ñëpp sempi Gouy Gui jeexal na ci ñëpp Ama Baldé kenn xamul mëninam ndax bu arbitre ne prix mu dagg jeng yi dox sa kaw làmb loolu moo ko yor waaye tey Mbaye Gouy Gui moom rapidité bi explosif bi ak xeex bi nañ ko gën a travailler ci moom ndax loolu mooy jàmmam ci biir làmb combat mi di ñëw dañoo war a gis Mbaye Gouy Gui bu mokkal xeex encaissé jël coup recevoir ay coups yu métti bëree daan mais pas nii mu bëree tey ñu ngi koy masawu baax di masawu waa Bawol yi ko indi woon ñëpp di wax ni nag làmb nii la ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn ku bëriwul doo daanu xalil daanuwul ndax bëriwul yow bëriwoo daanuwoo maca xaw ma camaas bëriwul daanuwul waaw noonu la rek Thomas noonu la demee rek làmb moom kuy bëree yaay daanu ñu ngi leen di masawu baax di féliciter Assane Ndiaye di ñaanal yàlla suñu borom defal ko journée bi macha allah lépp lu mu ciy wut rek yàlla defal ko ci lu kawe njorta macha allah neex na. gis ngeen mbokk yi tey loolu la leen andiloon désormais nag bépp làmb boo xamante ne amante na arène nationale su jeexee di leen toog waxtaanee leen ko waxtaanee combat yi ni mu demee waaye mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon arène nationale seen lamb TV ak Jàmbaar News jaa ngeen jëf. lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laa nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dem.